بسم الله الرحمن الرحيم. قال طالب الله والرسول الراجي منهم الرضا والقبول يوصي مردته زوجة عمه بند جوب غفر الله لنا ولها ومحى عنا وعنها كل ذنب وحوب. ci turu yàlla mi yërëmaa kon di jéggalaa kon. kii di wax mooy kiy sàkku yàlla akub yonentam Cheikh Ahmadou Bamba tey yaakaar seen ngërëm ak ñu nangul ko. mooy dénk taalibeem soxnas baayam bu ndaw soxna Penda Jóob yàlla na nu yàlla jéggal te jéggal ko te faral ñu te faral ko bépp bàkkaar ak tilim yi. alayki bisabri wattaqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki. yow soxna Penda maa ngi lay dénk muñ ak ragal yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ kon yàlla jéggal la. duumi ala tawbati bittihaadi wala tamili li shiwa rashaadi. na nga góorgóorlu sax ci ak tuub te bul jeng mukk jëm ci lu dul ak njub. duumi ala alxumuuli wattasatturi wal taxfidi sawtaki dëhran tuskari. na nga saxoo giim maanaam di nëbbu tey sàkku suturlu foo nekk na ngay wàcce sa kàddu kon ñu sant la. laa tanzuri ma dumti xayatan ila xayri allazi taxliluhu xaddin jala. sa giirug dund bul xool mukk lu dul loo xam ni ak daganam ràññeeku na. wajtani bil xiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura. na nga wattandiku jëw ak rëy rëylu na nga saxoo noppi ak sàkku muñ foo tollu. wajtani bil kaziba war riyaa wal ujuba was sumaata wal baxdaa. na nga wattandiku fen ak ngistal ak yéem say jëf ak ndéggital ak bañante. wa asbiti sidqa maa al ixlaasi wa nusxa tasfari bil ixtisaasi. na nga sax ci dëggu ak sellal tey laa biire jàmm ñi kon nga làq ay jagle. wala taruumi taata allahi bila taati zawjiki taqiyi zil ula. bul sàkku topp yàlla te boole woo ci topp sa boroom kër bay aji ragal yàlla. wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duuna miryati. xamal bu wér ni jihaatu jigéen mi ngi ci topp boroom këram ci lu dul werante. wa xaysuma zawjun raadi an zawjatihi radiya anha rabbuha bi nicmatihi. waxtu woo xam ni boroom kër bu ragal yàlla gërëm na soxnaam yàlla boroomam dina ko gërëm te xéewale ko. amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. waaye nag soxna su boroom këram gërëmul yàlla boroomam du ko gërëm ba faw. wal taalami bi anna kullama sadar li xayri wajhi zil jalaali fa hadar. xamal ni lépp lu am te yàlla taxut ak loolu lu mën a doon ak neen rekk la. faalami laa yanju axadum min azaabillahi xataa yatruka arbaata ashyaa alkaziba walkibra walbuqla wa suu azanni. xamal ni kenn mën la mucc ci mbugalum yàlla lu dul dafa bàyyi ñeenti mbir: fen, rëy, nay ak ñaaw njort. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. tudd naa selluk sama boroom tedd nga ci lépp luñ koy melal. jàmm yàlla nekk ci bépp yonent ak cant nag ñeel na boroom mbindeef yi.